am na solo bari na itam li nga waxoon. ba gars yi di wëndeel vidéo bi fu ne da nga ciy delluwaat leeral ko am na nga koy confirmer indiwaat ci dalail yi nga ne woon man dalil yi jamoo dalail maanaam preuve say burhan saw lay da nga ko indaale ndax loola da nga koy feddaliyaat wala da nga indi source yi fi nga ko jële ak it la nga waxoon ci jigéen nga bamtuwaat ko ndax ne nga jigéen mën naa jullee néew mën naa tudd doom coow laa ngoog. jërëjëf Oustaz Mor rek xam naa ni li may njëkk a def sax waaw mooy may nga ma occasion. waaw yéen xawoon na am nga 10 minutes pour leeral loolu. waaw moo tax li may njëkk a def mooy ndokkeel soxna Aïda Saliou ci jëm boppam moom Serigne Béthio ñaan mu yàgg fi te wér ci màggal gii ñu doon waxtaane ak jeexitam amiin ndax da ciy jëf nag jëf joo xam ni jëf ju wéet la te suñu borom moo ko jagleel muy Serigne Touba moo ko jagleel Serigne Béthio moo ko liggéeyloo ndax kat màggal gii nim ci taxawee ak nim ci jëfee yàlla dogal na càppaacoli la ci loolu nag dogali yàlla la suñu borom moo ko ci def ko soob lim ci def ci ay lii nii nag kenn def ko ci ay xaraki ginaar te lu mu ca def lu mu rëy rëy it xeeb na ko te gungee na ko alxuraan ak njàngam xasaayid maag lépp loo xam ne Serigne Touba digle na ko ci bis bi jubli ci sant la ci Serigne Béthio ci bis bii nga xam ne Serigne Saliou ko digal kon loolu dañ ko ciy ndokkeel li ma ci gën a neex mooy màggal ko ko wax sa xel dem ci histoire tukki Serigne Touba bi jële ko fii dugal ko ci bato jaarale ko ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué ba indiwaat ko mu wàcc ci mu waaxu Moussa Seri yii indi ndam li mu indi ba woote bisam bii 1921 ba demee ba màggal ñëwaat mu feeñal soxna ku ñuy woyee soxna muy soxna Aïda Saliou mii bisub Sëñ Tuubaa boobu bii muy sant ci ginnaaw tukki bi mu jëlaat ay tubaab yu mel ni yu yóbbu woon Sëñ Tuubaa ci der jaarale waat leen ci bato mooy lu mel ni leen ko defoon waaye def loo leen ci ay nag ñoom tubaab yi ñu di sàmm nag yooyee ba wàcce ko ci waaxu Moussa Seri bi ñu wàcce woon sëriñ bi defaat ko ci oto bu mel ni saxaar gan ko defoon tubaab yooyee di sàmm nag yooyee ba indi ko Madina Salaam mu defal ko Sëriñ Tuubaa ci bisam bii xam nga ni Sëriñ Tuubaa amul morom moo tax soxna Aïda Saliou ñu ngi ko ci ndokkeel te di ko ñaanal lu mu ci mënoon rek man lu ko raw suñu borom sàmm ko ba mu yeggale liggéey bii ko sëriñam bi di liggéeyloo borom man bi Serigne Béthio san na fi yàgg ci wér waaye sëñ Maodo waaw pour conclure man waxuma woon samay wax damaa wax waxi borom xam-xam yi ndax dama ne l'islam ci jëm boppam lépp luy diine ab jullit l'islam la ci interroge ba demee ci l'islam nag alquran mooy tontu ak sunna ndax wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas yonente bi la ñu wàcc ci moom téere bi mu dina ko leeralal téere bi alquran lim nuy leeralal mooy sunnaam kon taxawaayu jigéen nag ci biir l'islam di ko l'islam étiqueté ñaari xaaj la ko def xaaj bu njëkk bi mooy principe wàllu maqaam ak daraja ak principe góor ak jigéen ñoo ci yem yàlla ni mu sàkki góor muy góor sàkki ko jigéen muy jigéen tàggul góor pour def ko góor tàggul jigéen pour def ko jigéen góor gënul góor ndax day góor gënul jigéen ndax day góor jigéen gënul góor ndax day jigéen alxuraan a ko wax loolu du man suuratu Hujuraat dañu yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum suhuban wa qabaa'ila li taxaarafu inna akramakum atqaakum damir jooju inna akramakum kum jooju damir jooju mi ngi dellu ci yaa ayyuhan naas ji muy min zakarin wa unsa ñoo ci yem ku gën a ragal yàlla sa morom gën ko ci yàlla ku gën a defet jikko sa morom gën ko ci yàlla ñoo ci yem ci wàllu googu leen yàlla digal ci jaam ko ñoo ci yem ibaadaat yi ñoo ci yem man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala na gis yéenam ajru bi ahsani ma kaanu ya'maluun loolu mooy wàllu principe léegi nag li ñu wute lan la wala forme ndax ni yàlla binde forme góor daa bokkut ak ni mu binde forme jigéen seen wuutinu forme nag moo indi seen wuutinu fonction loolu physique bi rek léegi physique boobu nag moo wutale seen fonction kon fonction lañu wute daa am fonction yoo xam ne ci l'islam góor la ko yàlla jox waaye jox ko jigéen am fonction yoo xam ne ci l'islam jigéen na ko mën a seet waaye góor du ko yor looloo tax ñuy wax ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa bima faddala llaahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim fa saalihaatu qaanitaatun haafizaatun lil ghaybi ba aaya ba jeex ñaari baa yooyu baawug sababiya la baa muy baawug masdariya kon loolu wàllu fonction lay wax ma waxoon ni nag ci wàllu fonction yooyu nag l'islam terrassé am ñu mu féetale góor am ñu mu féetale jigéen a ngi dégg wala rijaali alayhinna darajatun wallaahu hakiimun hakiim ak yu mu leen yamal fonction yooyu dama ne woon amu ci benn fonction bu l'islam tere jigéen jiite ca góor te soxna yi dem nii ni suñu béykat boole mu jiite li ci amut loolu laa la yoloon ba noppi yaa ngi dégg ndax nit li muy def ci diine da koy teg fu wér loolu amut ca biir wax ja nag ma ne fonction yi nga xam ne bi may nettali nag fonction yi nga xam ne yàlla da koo jagleel góor rek te jigéen bokk
dama ne dem na sax ba suñ aada yi bopp ndax Alaaji Maalik waxoon na lu am solo réew mi aada da ko xaw a gañe suñ aada yi bopp yóbbu nañu ci am na fonction yoo xam sax góor ak jigéen na ci yem waaye aada tax na fi ne boo ne woon jigéen sañ na ko adduna tukki te yooya bokk ndax aada rek ndax aada dong la du diin de te yooyu da caa bokk tudd doom yaa ngi dégg jigéen mën naa tudd doom na ma la ko waxee woon noonu la la koy waxaati fii loolu waxuma ko borom xam-xam fuqaha yi d'accord na ci benn ba nag alquran nettali na nu jigéen ji tudd doomam sayyidatuna Maryam Ali Imran la ko wax is qaalat imraatu Imrana rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni ya innaka anta samiul alim falamma waddahatha qaalat rabbi inni waddahtuha unsa wallahu a'lam bima waddahat wa laysa dhakkaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni uhiisuha bika wa suriyataha min ash-shaytaani rajiim sayyidatuna Maryam bi mu juddoo yaayam a ko tudd fekk baayam insa sayyidatuna Maryam ci Ali Imran ci Ali Imran bi mu juddoo fekk ci baayam okay yaayam a ko tudd alxuraan okay yaa ngi dégg xam bu mëntoon ne alxuraan du ko nettali Haajara mii mooy yaayu Seydina Ismaahila mi tax ñu tudd bi mu juddoo amul werante yaayam ma ko tudd ba fi mu ne nii fuqahaa lislaam yi d'accord nañ ci ne jigéen mën naa liqaam noddu tudd ci nopp dama waaye diine ji dafa xaw a tumbaranke fi ne boo ko waxee day mel da ngaa waxu tooxi doona fekk ñi am xam-xam yëngalu leen sax ndax xam nañ ne loolu ñoom jàng nañ ko benn loolu kon loolu du polémique du problème déedéet ñu xamut xanaa waaye du polémique du problème soxna Aida nag mës ta tudd doom de mës ta mayab sëy itam mës ta julleeg néew dama ne l'islam may na ko jigéen waaye waxuma def na ko de ndax doomam yéen mës a tudd ci kuréel bi yëpp ñun ñi ñoo ko tudd bu dee màggal gën di woon coowee ñetti doom la maa ko tudd Seydi ba ma koy may sax fekk ko fa faf ndax duggoon na ci biir kon waxuma ni def na ko waaye dama ne ci l'islam ndax ay jullit lañu jullit day laaj diineem diineem may na jigéen mu tudd doom fa ma ca newoon laa ci ne ba tey ba xam ne amul polémique deuxièmement mooy jullee néew góor ak jigéen na ci yéen xanaa ke jigéen xam na xëy na da doon ñemeem néew waaye bu ñemeewum néew nii bu ko neexee jullee ko jigéen mën naa jullee néew waaye comme góor ñaa ngi koy def baax na waaye damaa bëgg wax ne rek l'islam bu fa jigéen ñëpp kese nekkee mën na koo jiit bu fa jigéen bu góor amutoon bu neexee jigéen mu ñëw julleem néew d'accord ñëw na ci hadiis yi de góor ak xam nga jigéen lu ñu ko tere mu daal di gunge néew ba dem ci armeel yi dem nangam waaye jullee néew bi jullee néew ak ñaan la góor mën na ko jigéen mën na ko waaw gannaaw ñaan la rek léegi taxaw ñaan yàlla parce que sax nan dem sax ci hadiisu Muslim Saxd ibn Abi Waqaas parce que néew bi sax li nga koy ñaan da nga koy delloo Saxd ibn Abi Waqaas sama bala yém faatu kay bokk na ci ñi ko jullee Sayyidatuna Aysa ak soxna Yonent bi ginnaaw ba it góor ña jullee nañ ko waaye kay loolu bu mëntoon nekk dañ ko def loolu kay ñi xam moom wérante wuñ ko xanaa ñu ko buñ tardé foofu déedéet sëñ Saliou maa ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax a baax Samb di wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo nekk na tamit waxtaan bu waadix surtout ayat Qur'an yi nga jàng yëpp maa ngi ne fekk di la déglu ndax benn bu ci ne wax dëgg yàlla def nga nag firin bu doy waar ndax da nga ko firi da nga ko lijjanti ba moom leer nañ ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la ci sant bu baax a baax di la gërëm xam naa ne waxtu bi jeex na xam naa ne incha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla benn kàddu ngay jeexale mu jeex rek waaw kàddu gi may jeexal kàddu cant la mooy sant la yow ki sa jëm bopp sa taxawaay ak émission bi nga xam ni def nañu ko ak yow di ci bëgg lool ndax loolu wax dëgg yàlla suñu fierté la ndax sa taxawaay ci diine ji ñëpp rafetlu nañ ko waaye di sant mboolem ñi seetaan télé bi yëpp ak ñuy jàpp ci liggéey bi waaye maa ngi wax ni it lépp loo xam ne waxees na ko fi te mu juunu te dëng naan xam ni ci noonu la sunu matadi ak sunu ñàkk xam ak sunu ñëw xam-xam rek moo ko indi noo ngi koy jéggalu borom xam-xam ne tey ñaan ñu jubbantil nu ko rek te xam ne ak ndonga la lu ci jub nag baaxuk sëriñ bi la noo ngi ko koy sante noo ngi ñaan yàgg a fekkee màggal gi yàgg koo màggal di sant bu baax nag Soxna Aida Saliou na maa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanam yàgg bi te wér tabarkal di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi kon yéen tamit am ngeen jërëjëf incha allah beneen alxames daa ngi dikkaat fii ci beneen gan ak beneen borom xam-xam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu